asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara yi soppi na bi ak bépp daara joo xam ne sama audio bi mi ngi for a jëm la tax ma delloo si waat waxtaanu Sëriñ Mor Mbay wi day jàmbaar di ko xam ne actualité lay waxtaane ndax lii mu wax nii ka day dal ku ne man mii rek démb rek yéen doon dégg ay audio yu ma doon transféré ci benn groupe WhatsApp yoo xam ne ay ndaw ñoo ci nekk ñoo xam ne samay moroom lañ baa ñu gën ma suufe ñoo xam ne nii kat nit a ma boole ak ñoom ñu ne dañoo bëgg sax ajjuma seen programme groupe ñoo fay laaj ay laaj ma di leen tontu ca la ma xamut am na ay doyen yoo xam ne ñi ñoo muy sut mu ci tuddee kenn rek ñëpp danañ ko doyloo muy Sëriñ Mor Mbàkke xam sa diine léeg-léeg mën na ko capp téléphone nangam te dañuy ragal sax nit ki ñu lay laaj question nga koy tontu direct ndax mën naa indi yeneen bi loolu amee ci biir am mbokk mu transféré ab laajam jox ko jigéen mu jox ma ko mu ne ki nga xam ne ni weeru koor nga sëy ak sa soxna njëkk ñuy bàyyi xadd sangu leen farata ngeen fanaan noonu ngeen xëy woor ndax koor ga baax na mën na ko soxna si ñàkk sangu farata de teewutu woor te yàqut koor it niki noonu it ñàkk naafila yàqut koor ndax boo gisee weeru koor bu ñëwee jàkk yi fees dell ñu bëree bëri dañoo jàpp ne boo wóorut maanaam boo naafiliwut war a woor dangay dégg sa ko naan la big naafiliwuma wala maanaam big xadduma ñàkk xadd teewutu woor ñàkk naafila teewutu woor ànd nag sa soxna njëkk ñu bàyyi xadd sanguwu leen loolu yàqut koor niki noonu it yow mi waroon na sangu farata te amoo ndox waxtu julli jot amoo droit mukk ni awma ndox demal nga tiim julli waxtu yi ndax dañ ne dabu waxtu moo gën dabu laab te Sëriñ Tuubaa nee na nga askane bàkkaar bu rëy ki nga xam ne nii dafa sàggan ba waxtu julli faat ko damay wax ne jël alal jaambur li muy bon mooy ak jigéen gu la takkul li muy bon faat waxtu julli moo ko gën a bon loolu nañ ko bàyyi xel Sëriñ Tuubaa li taxoon mu jël ab derem sànni ko ci géej ga sëriñ bi xoolutoon ndax dinaa lab wala duma lab waaye jëfe ndigalal yàlla ak bañ a faat waxtu loolu moo ko roloon mbokk yi diine comme ni ko Sëriñ Mor waxee diine du xalaat mu rafet diine du ci comportement diine du ci diw sàngam diwooy baayam ndax jenn waaye ngi nii baayam nekkoon ci am penc xamoon diine lool waaye fa ko baayam bëggoon a awla aw fa wala boog jàngut diine li xew rek baayam faatu yàlla def moom mu nekkoon mbërëm làmb ñu jëlee ko ca làmb ja ne ko yaay sa xalifa baay kenn ci ay taalibe baayam faatu ñu yóbbu ko ci armeel ya comme ni Sëriñ Mor Mbay di wax nii moom xalifa baayam boobu toog ca roon garab ga di digal nit ñi daan leen néew bi jaaxaanal leen ko waaw kañ lañ gis ab néew ñu di ko denc di ko jaaxaanal kon yooyu il faut ñu bàyyi xel ne nekk ndaw teewut wax ci diine niki noonu it booy wax ci diine bëgg wax ci politique ñun lu wuri cee wax te damay ne nag islaam alquran karim boo ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yépp ci politique lay wax diggante Moussa ak Firawna yonent sallallahu alayhi wasallam sa nee na Moussa de xaw tuut mu jeexal sama téere bi mooy Moussa alxuraan li mu ko tudd sax tudd ko Seydina Muhammad su ma juum Seydina Muhammad juróom yoon la ko alxuraan tudd kon loolu jabalis gi ñuy jabalis diine ak jàpp ne daal da ngay màgg rek nekk ab julli rek di jafe weeru koor a ngi ñëw débat yi dina bëri lool masala yi dina bëri lool nga xam ne lañ la laajoon daaw moom lañ la laajal ren kon loolu nit ñi day jàpp ne seen diine intéressé wu leen ñu ci ëpp beneen bi mooy weeru koor mi ngi ñëw am na koo xam ne nii ba mu dalee woor ak léegi ëpp na ñaar fukki at ëpp na fanweeri at boo ko laajoon faratay koor teg ñaar fukki junni wallaahi la ansina boo jëlee fukki nit juróom-ñaar ñi duñ la ko wax te sëriñ bi jàngale na ko nee na faratay koor ñaar la niyatuna wa tarkuna anil muftiraat mooy yéene ak bàyyi lépp luy dog koor sunna ya ñett la te yow yaa ngi woor ba xëy ami sët xëy ami doom xamoo ko te Sëriñ Tuubaa nee na ci Jawhar Nafis képp koo xam ne nii yaa ngi jëf lenn ci
diine sariya njëkk xamloo la ca diine atte la ca sariya atte nee na loolu dafa xaraam ci yow daan ne yàlla indi na ci téere bu tedd bi daan ne fasalu ahla zikri na ngeen laaj ñi xamut na ngeen laaj ñi xam su ngeen xamut daan ne tuubaa texe ñeel na ñi nga xam ne dañoo yittewoo xam-xam te di ko jëfe sëriñ bi tekk daan ne woo képp koo xam ne dangaa futteeku dangaa fëx jëm ci yàlla di jaamu yàlla te la ngay def xamoo ko nee na yow ab dof nga bu yeewut wa man tajarada li taaxatil jalili xabla taxalumi fa xumurin laa nabil sëriñ Tuubaa tekk daan ne képp koo xam ne nii danga sol saw dàll di sàkku xam-xam dem ci ku xamut mu di la leeralal lam la wax nga jàpp ko gëm ko nee na yow boroom ak dese nga wa man taxallama bilaa muallimin muhaqqiqin fa innahu soo wahamin sëriñ Tuubaa tekki daan ne maa ngi leen di dénk ngalawaay na ngeen farlu daw jëm ci xam-xam yéen samay mbokk ànd nag topp borom bi tabaaraka wa taala fajtahidoo fil ilmi yaa ixwaani wa taaxatil mawla bilaa tawaan sëriñ Tuubaa tekki daan ne képp koo xam ne nii xam-xam faat na la ba pare xam-xam faat na la topp yàlla faat la ne la wóor ne bala ngaa faatu di nga ko xam man faatuhul ilmu maataa fa sawfa yaxlamu la dal mamaati kon mbokk yi sëriñ Tuubaa dafa bind jàngulu sëriñ Tuubaa dafa tomb ay tomb muy tomb sëriñ Alaaji Mbàkke yii wala ay jëfam wala ay waxam ba pare bëgg ñu koy jàngulu sëriñ bi ndénkaan loolu mu dénkaanu daan ne képp ku aju ci man na nga dem jàng say farata xaqaayidil sunna ak fiq ak tasawuf ak yooyu yëpp daan nag du ma leen bàyyi ngeen dem warlu naa leen taalifal leen ay téere kon bari na koo xam ne nii ma ngay woote ak murid saadix nekk na murid ba ak saadix te yow noo def ak jawharu nafis noo def ak masaalikul ginaan noo def ak tasawudu subaan noo def ak gësabtu sixaar noo def ak saxadu tulaab bi jàngale règlement fi ñu war a maas ak fi ñu warut a maas loolu noo def ak moom kon mbokk yi ni ko suñ Mor may waxee fii ngay gis koo xam ne nii xamul dara yow mi xam mu di la critiquer xoolal lu mel ni jullit ajuma fii ci Sénégal ngiram Malik la ñu topp dañuy wax ne ki ñëw fekk imam bi xutba kooku boo ñëwee toogal te ngiram Malik nag buñ tuddee Baay Ñas tudd maam Alaaji Malik tudd Sëriñ Tuubaa tudd mboolem kilifa nekk moom lañ topp léegi yow da ngay ñëw fekk imam ci kaw minbar bi nga taxaw di julli am na ñoo xam ne dañuy jiitu ñoom ñooy njëkk ñëw imam ñëw nañ julli seen ñaar rakka biñ noddee ba sëlmal imam taxaw ci kaw minbar ñu jugaat di julli te fenn lañ ko tegul nag ñi koy def dara lañ ci xamut te yow mi def lu jiyeeg loolu ñu di la critiquer loolu suñ Mor Mbay def noonu muy bi imam sëlmalee jullik àjjuma foofu dañuy bañ ku fa naafila li fekk imam génnut bu imam génnee ba ñibbi këram nag yow mën ngaa naafila te pourtant loolu mi ngi ci téereb Serigne Touba bii di Jawhar Nafis dama ko fee wax dama ne jigéen bu fekkante ne dafa faatu astaghfirullah jigéen borom këram dafa faatu dañ koy digal mu teeñ ji 4 weer ak fukki fan bu fekkante ne bi borom këram di faatu dafa ëmb waaw loolu li tax ñu koy def mooy dañuy xool ndax amut ab ëmb bu fekkante ne dafa ëmb borom këram faatu na tey jii ci samedi ji dimanche altine soxna si am doom mu teeñ ba jeex na su ko neexee altine mën naa wuti borom kër te pourtant boo ko defoon dañu mbamb la te pourtant loolu la texte yi jàngale diine ay texte la waaye du ci xel mu rafet du ci ay xalaat kon xam naa ñoo ngi jégg lu baax a baax lii dama noonu dinaa ko wax ndax mbokk moomu après dafa kii daana man de jànguma lool ma ne ko man soxna si daan may transfert audio yi ma ne ko man xawma loo jàng de ndax fiq kenn du ko mokkal yax bi mën na ko mokkal waaye des koy dégg mën ngaa jàng ba noppi li nga jàng déggoo ko ba ka la jàngal lam la jàngal xamu ko waaye daal ñàkk sangu farata moom ci weeru koor loolu teewute woor yàqut koor ñàkk naafila yàqut koor niki noonu it ñàkk julli it yàqut koor waaye en tout cas daal la ñuy njëkk a xool
nit ki buñ ko dugalee ci bàmmeel mooy julli moom mooy dossier bi ñu njëkk validé buñ ko validé day yóbbaale yëpp su baaxut leneen baaxut waaye daal nañ bàyyi xel ne diine ji moom aw sant taxul nga di ca wax ñàkk aw sant taxul nga ci wax mooy da nga koy jàng di ko pratiquer te xam-xam nag dafa yaatu suñ borom nee na kenn ku ne la nga xam am na ku la féete kaw fii ay borom xam-xam jaar nañ fi yoo xam ne nii bi ñu fi bàyyeekoo dañoo jàppoon ne diine yi kenn dootu ci wax ana Alaaji Ibou Sakho ana Serigne Sambay ana Mouhamadou Lamine Niass ana Serigne Fallou Jumaada ana Bousra Sambu ana Serigne Sali Sow teewul yeneen i borom xam-xam ñi ngi ana jaajataal yeneen borom xam-xam ñi ngi tëll di génn kon diine ji moom du toolu bàyyi kenn moom ku xam lu te jëfe la nga xam ànd ak ragal yàlla ibbil la bunte xam-xam yi kon loolu ñu bàyyi xel baax ne sëriñ bi daal li mu woote woon mooy ñetti ponk ci la woote muy xel mu naafi xam-xam bu am njariñ alxamalu saalih jëf ju baax ak al adabul mardiya nee na ku may doon sax ci loolu nga may doonee muy xam-xam ak hadis ak i teggin kon loolu ñu bàyyi xel baax ne xam ne daal képp xam ne da ngay woote ne ab murit nga wala ab taalibe nga mooy war ngaa xam say faratee jëmm ba mu leer la ñàkk xam sa faratee jëmm rek mooy tax nit sax di sàkku ngërëmal nit ba ngërëmal nit loolu mi sàkk mu cay merloo suñ borom te Sëriñ Tuubaa nee na wallaahu wa rasulu ajdaru bi an yurdi jàmmeal mu'minin fi saman yàlla ak ab yónenteem ñoo gën a yayoo ñu gërëm jullit ñi daan ne wala lahu talabu ridwanil wara bi suxtu sil jalaali baaril baraya bul sàkku mukk ngërëmal mbindee ba tax ngay def lu merlu suñ borom démb sama audio dama koy transféré ci benn groupe WhatsApp am ku may woo responsable di ma woo daan ne ma di ma woo appel fekk maa ngi def émission mu woo ma 5 fois bi ma paree mu déglu audio yi ñuy kaas te fekk ñoom ña ngi woon ca ëtt politique ba di wax daane audio yi may dugal dafa bëri nangam dafa bëri am ci ñi ci biir daan ne Xaadim ko li muy dugal am na solo man dama koy dugul am ñu ma jël PV bi ma paree mu quitté groupe ba man na leen man nag kuy wax ku la déglu nga bëgg li may wax kenn fayu ma ci xëy na kay maa yor sama liggéey su ma amee temps dugal la may dugal bu fekkente ne nag ku mu arrangé wut yow yaa moom sa téléphone mën ngaa supprimer waaye nag comme que nee nañ audio yi ñu ngi koy dugal kenn déglu ko boole ci am nañu leen demande daal leen diw sàngam li ñu partage dañu daa bëri ma génn groupe ba yaakaar naa su ma juumut maa ngi ci fukki groupe ak ñeent yoo xam ne nii sàkkuma kenn dugal ma ca ay nit ñoo ma jël PV ay nit ñooy jël samay audio di ko transféré ci yeneen audio ba demande ma pour may def lii séntu ma nag lu may fay ak yàlla la kii waxoon rek innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shakuuran ñun foofu rek fa lañ nekk jërë ngeen jëf